quoi force am arol ñent bata am télé bu mag magnéto bu mag mat la double li bi jar fané yu dina ci mortel lool la am sama jaarol gennoma dara la mais quel joy sante yalla ci lool les kilifa yu yor dëkk bi wala réew mi lak ñaleen bëgg wax luma leen war wax ci lool luñu ma ci mën ci dimbalé ni dimbalé mais sax metti na fu metti yam to soso ci gisoon day so baay gisoo kenn jëkkal ju la doon dimbalé jabor du ndaw nga yow égagu lu fenn mais kuy neew doole ma sha Allah ñaata kër ñoo lak ñetti kër la kër anta lay kër maga jaay kër xadi mbay kër ram kaw tu ci wax no tudd ba yow sa kër dafa bok ci kër yi lak kër gi lan ma fa nekkon téléphone ma nekkon ak lal sama yéré do sama yéré yéré jëkkal yi fa ko won ñaata nga nekkon ci kër gi ñaari nekk fa nekkon sama nekkou dakar dafa dem campagne armara ma xaram yépp la campagne légui lan ba anta mbiri fi na la démé dañu am sunu dakar bu doon xew fi ñu nekk ci liggéey bi yeguñu rek mu gis sa xaas bu bari léegi bi ñu génné ñu ne muy kër anta lay jéx na kër anta jéx léegi ñu daw ci xalé yi kéem yépp kéem ñu jéem a fay mu ñu fay heureusement sama doom yi doon nelaw ñoom ñëpp dañu taw kéem génnewu ma dara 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 lii ma sol rek moo ma toll ñaata kër moo fi lak man fii sama man sama côté man man ñaari néeg laa am ak sama ay bagage génnewu ma dara ñeneen ñi ñaata kër au total ñaata kër moo lak juróomi kër lak juróomi néeg lak la ndax sama dëkkaale bii moom tam am na ñetti néeg këram génnewul dara man it am naa fa sama ñaari néeg ak sama ay bagage sama matériel dara génnewul lan ma fa nekkoon ci wàllu bagage bagage yi bare nanu ndax man rek man man sama bopp sama ñaari néeg yooyu ñetti lalang fa woon sama néeg lal bu magan fa woon ak armoire néegu xale yi seen lal ñaari lal yu ndawang fa ak ñaari fauteuil ak seen armoire seen ñetti saak ñu ñu def seen ay yëre barki Dembo Ndiaye sama tour bii may ma nekk xale yaa ngi ñu wër ma laa sotti 400000 100000 yi dong laa jël faje ko soxla 300000 ya saak ba ma ko wekkoo nag bagages yi ak saaku ceeb yi gaz dara dawul génnewu ma dara dara man daal man dama daw rek yam sama njaboot rek sant yàlla comme daw naa génn naa gis sama ay doom te deewuñu rek ma xam ni yàlla ndogal rek lay def li yàlla rek moo ko mën léegi autorité yi lan ngeen leen bëgg wax ci wàllu kàddu ah ñu amatuñu dara ñu jàppale ñu dimbale ñu nun amatuñu dara jeexal noonu tàkk jeexal noonu tàkk te amuñu lu dul suñu doole di ko daan ba may xale bu tuuti ba léegi damay daan sama doole lu ma am bañ sama njaboot kiif bañ ñu ma bañ ñu ñaan bañ ñu rafle lu ma am def sama njaboot koñ bi macha allah ñeewuma fi kenn ñeewuma fi kenn sama njaboot ñeewu fi kenn ndax nii rek laa xam léegi nag la ma doon xam lii di ko def yëpp gisatuma dara ben baax c'est bon waa mbir yi nan la demee mbir yi nu mu demee dama xëy suba ñu am fii benn xew bu mag ma toog fi ji liggéey toog ba yàgg rek fekk na sama doom yi jógoonul sax am ñu génn ma toog ba yàgg gis saxaasu ñu man maa jëkk wax waa leelal la daw fekk muy sama kër tàkk-tàkk bi gën jëm kaw xamatuma si dara lépp génnoo ma dara